bismillahi alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokki jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi maa ngi leen koy ñaan di ko ñaan sama bopp nan leen ànd ñu xoolati kii nga xam ni keneen la ku nu yàlla nattoo ñun waa Sénégal ak waxam ju rëy ji nga xam ni moom la wax. bu dégloo wax ji ba pare bu soobee yàlla dinaa ñëwaat pour développer li ma bëgg a développer insha allahu taala. mbokk yi nan leen ko topp. te ba ma paree dinaa ñëw si alxuraan rek pour dëggal leen loolu yonent bi mosoo wax ne jullit na yam si ñeenti jabar fan la ko waxee banam xadis la nañ ma ko génneel naka jullit di génne ay naar ñoo toog rek wax ka boo dem waaye nag demal si suuratu nisaa yi pour xamal ne ñeenti jabar gars yi ñoo koy wax rek yëpp amul fenn yàlla ne fankihu maa taaba lakum ay ustaas ñoo fi nekk ndax ay imam fankihu takk leen maa taaba lakum li leen neex mi na nisaa yi si jigéen ñi suratul nisaa yi yàlla déggul arab lan moo tax waxul isnayni yàlla waxul isnayni de masna la wax masna si arab mooy 2 plus 2 isnayni mooy ñaar waaye boo defee mim masna mooy 2 plus 2 yàlla foofu la commencé kon 4 jabar la mu ne bu fekkee doyaloo sulaasa yàlla déggul arab lu tax waxul salaasatun mu ne sulaasa mooy 3 plus 3 xanaa du 6 plus 4 ça fait combien du 10 yàlla déggul arab lu tax waxul arbaatun mu ne rubaa mooy 4 plus 4 ça fait 18 kon 18 jabar la alxuraan rek laay wax suratul nisaa yàlla ne bu fekkente ne doyaloo si 18 yooyu nag fa waahidatan doole si benn muy 19 xanaa kon waaru ngeen naari ñoo nax rek takkal leen ba doyal ngañ maax yow a yem man maa ngi si ñetta dese naa damaa takk rek bàkkaar amu si boo ko mënee rek defal li ñuy bañ mooy njaaloo mais soo ko mënee def ka kii njaaloo amul bàkkaar kon ku takk juróomi jabar xanaa kon foo jëm juróomi jabar la mais xool leen kilifa fi yaar Serigne Touba ñaata jabar la am Alaaji Maalik ñaata jabar la fi bàyyi da ngeen leen di génn si lislaam man xam naa 37 jabaram mais nañu yeewu nag tuuti ñu bañ ñoo nax jigéen ñi bu fekkee ne góor ñi dañu am si ñeenti jabar rek jigéen ñi fi la ñoo des. laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyi al azim. mbokk yi laa ilaha illa allah kii moo ñeme yàlla kii moo ñeme yàlla kii moo dëgëru fit kii moo dëgëru fit xam naa ni ku dégg waxam ji mu wax du ñàkk sa xel dina dem ci ni moom kat alquran la tudd waaye alquran jooju mu tudd yàlla séede na ni waxam ji mu ci wax waxuma la ndax tegu naam teguwul waaye dama ni wax gën a koo nekk waxi naxa sa kanam alquran moom amul lenn na loon ciy contexte déedéet waaye yenn saa yi nit dina ñëw dugg ci biir alquran pour jàpp ni comme que jullit ñi ñoom loo wax ci alquran ñu gëm ko kon naa ci dugg waaye mbokk yi dinaa leen leeralal ni waxam ji mu wax jële ko fii nañu leer ni ñun ñëpp kenn maanaam nekkul ni moom moo njëkk a tafsir alquran dépp yonentu asalaam ba suñu jonni tey jii na andi téere boo xam ni waxam ji mu wax moom lañ wax ca téere boobee lan la yàlla wax ci suratu nisa wa in xiftum an laa tuqsitu fi lyatama fankixu ma taaba lakum min annisaai masna wa thulatha wa rubaa fa in xiftum an laa taadilu fa waxidatan aw ma malakat aymanukum dalika adna an laa taulu lan la yàlla wax foofu borom bi subhaanahu wa taala ñi nga xam ne dañ daan tooñ jirim yi ñuy bàyyeeg ñoom yàlla ni waaye bu fekkentee ni loolu nar ngeen caa yegg waaw am na lu ma leen daganalal ci jigéen ñi jël leen ci yeneen jigéen ñi nga xam ne daganal naa ko ñu ni ko yàlla jigéen ñooñu waaw ñaata nga nu ci may ñu takk yàlla ni koo xam ni daal man na ko ñaari soxna daganal naa ko masna wa sulaasa ñetti soxna daganal naa ko ñeenti soxna daganal naa ko waaye lii nag ci ku man téye lu ëpp benn waaye bu fekkentee ni mënoo téye lu ëpp benn delluwaatal ci benn ba fa waahidatan léegi nag nee na masna ñaar ak ñaar lay tekki loolu fan la ko gisee na dem ci téere tawxiid yi ci téere tafsir yi tafsir alquranul karim buñ jógee ci tafsir sax nan dem ci li nga xam ni moo di luga ci li nga xam ne moo di langue arabe te mbokk yi sikki sàkk amul ci di moom sax moom ci biir ay waxam dafa weddiwaat boppam ndax bu ngeen ko déggee ci commencement vidéo bi li mu wax mooy lan mooy ku nekk am nga droit takk lu la neex
yaakaar naa loolu ñun ñëpp dégg nañ ko. ci biir wax ji laata vidéo bee daanu bokk na ci lim wax mooy lan mooy 18 ba 19 maanaam moom limité na ko kon ci 19 soxna. am na ay wax jum wax ci ay nit ñu baax ñoo xam ni wax na ni fii lañ dëkkoon ci Sénégal nee na sax am na genn kilifa gu mag fii ci Sénégal goo xam ni dem na ba takk 37 soxna. wax jooju nag moom ñun wax dëgg yàlla duñ ko gëm duñ ko weddi. ki nga xam ni mag mu baax la mu génn àdduna dajeeg borom bi subhaanahu wa taala li ñuy wax mooy yal na ko yàlla jéggal ay ñaawteefam waaye yëkkati ay darajaam xaare ko aljanna. loolu lan séq ak sunu mag ñu baax ñun jullit ñi. walladina yaquluuna rabbana ighfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman. loolu ñun moom la ñuy wax. wala tajal fi qulubina ghillan lilladina amanu rabbana innaka raufur rahim. loolu la ñu yàlla sant sunu digganteeg sunu mag ñu baax ñi. moom nag tudd na kilifa goo xam ni kilifa diine gu mag la fii ci Sénégal wax ni takkoon na fanweeri soxna ak juróom-ñaar. maa ngi am yaakaar ni kilifa googee dese na fi ay njaboot ba léegi maa ngi am yaakaar ni njaboot yooyee dinañ jóg pour tontu wax joojee bu soobee yàlla. léegi nag yàlla sédd na ni vidéo bi sax dañ koo dagg waaye am na yeneen wax yu mu wax ca feeba wax yoo xam ni yàlla sédd na ni pour bañ sunu vidéo gudd. ndax nekkatun léegi ci jamonoy guddal ay vidéo ndax nit ñi wax dëgg yàlla dañoo am yeneen yu ñuy dox yi moo tax ñu dagg vidéo bi foofa waaye yàlla sédd na ni ba ci sax ki nga xam ne dafa am jafe-jafe ak i soxnaam war koo am ay étapes yu mu jaar ak moom ci yar ko am na lu mu ci wax ay wax yoo xam ni waxi naqas ak kandang yoo xam ni man li ma def problème ba léegi man mooy maanaam lu tax ay mag yu dem ba bijaaw toog wër nit koo xam ni nit ki lim leen di wax ñoom mag ñi ñoo gën a xam ni wax ji sax xel nangu ko xuma laa diine di ko nangu. lii kañ lay jeex Sénégal te saa boo waxee ñu ni boo waxee day jur fitna wala lii jërul la tontu wala nangam sangam mbokk jullit man yàgg naa ko wax te damay continuer di ko wax. ku beñ ñu tontu la laa wax bàyyil nu fi suñ téere bii di alquran bàyyil nu fi suñ borom bàyyil nu fi suñ yonantu bàyyil nu fi suñ diine yii ku ci wax dañ lay tontu tey ak suba ak ginnaaw suba insha allahu taala wallahi ku ci wax dañ lay tontu bu soobee yàlla. fekk yàllaa ngi nuy bàyyeeg ay ruu yoo xam ni moo ngi dund ñu fekk tal ku ci wax dan lay tontu bu soobee ak noo man di toll nag bu soobee yàlla. mbokki jullit yi fii ku nekk dañuy mën suñu yëf kenn du ko laal waa léegi nañ ñu fi bàyyi kon suñu boroom ak suñu téere yàlla seede na ni façon ñeme yàlla gii nekk ci Sénégal ci seen adduna bi nag la li adduna bi yaatu li muy bari amul menn réew mooy dem ba ci réew yi yéefaree sax am na lu nit di wax fii ci Sénégal di ko teg ci diine loo xam ne nit ñi ma koo wax ci réew yéefar ya nan leen ragal yàlla lu ñuy wax ci diine ñu càmbar ko xool ko door ko wax ci diine moo gën ñuy dëkkee nekk di wax waxi naka sa kandang yoo xam ni pour ab xaalis rek ak tur rek ak maa fi nekk ak sama maama fi nekkoon. loolu mbokk jullit yi nañu leer ni bu soobee yàlla jamono jooju moom jeex na bu soobee yàlla ku xëy wax bu ñu amee bu soobee yàlla buñ ca jotee mu nekk ci waxi sunu borom di laal sunu borom wala muy laal téeréem wala leneen bu soobee yàlla balaa ngoon dinañ la tontu boo ko waxee ngoon balaa suba dinañ la tontu insha allahu taala. wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. xam naa ni mbokk yi bala may daaneel du ma daaneel sama vidéo lu dul ni li mu wax ci tontu yi dafa am loo xam ni dama koo xaw a léegi la dem nii sama xel muy yonent bi alayhi salaam ci ay jamonoom laa wax. am na saxaabi bu ñuy tuddee Ghaylaan ibnu Salama as-Saqafi li xadis bii may wax Abdullah ibnu Omar moo ko nettali doomi Omar ibnu al-Khattab moo ko nettali nee na kii muy Ghaylaan ibnu Salama as-Saqafi bi mu duggee ci islam dafa ëndaale fukki soxna la ëndaale fukki soxna yooyu yonantu bi alayhi salaatu wassalaam ni ka comme que tuub nga dugg ci islam donte ba ngay nekk ak ñoom booba ab yéefar nga woon li islam daganal mooy lan tànn ci ñeenti soxna yeneen juróom yi des yépp da ngay tàggoog ñoom ndax sun diine jii di islaam dalaa tere loolu mbokk yi lii lan moo ko gën a leer tànn ci ñeent juróom benn yi xanaa bu doon rek daganal xanaa ki ñëw kon dugg ak ci islaam ëndaale fukki soxnaam dañ ko naan continuer waaye yonent islaam daka ni faseel juróom benn yi tàggool ak ñoom ñeent yi la islaam may la nga daal di continuer ak ñoom ci biir islaam mbokk yi kon mu ngi noonu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.